لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu di sant suñu sang suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di ñaanal suñu sang suñu bunt ci ñoom ñëpp muy bàyyi Cheikh Mamour Insa Diop yàlla guddal fanam mbéyate bi noonu ci diine bi ak ci tarixa bi ak ci faydu bi yàlla may ko mu mottali ko barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu jiital suñu nuyoo suñu xalifa yi nga xamante ni mooy xaadimul umma muy Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass ñu koy ñaanal yàlla di ko ñaanal mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp yàlla guddal seen fan bàyyi leen suñu kanam. ñu nuyu porte parole fayda bi muy imam Cheikh Mouhamed Mahi Aliou Cissé ñu koy ñaanal yàlla moom tamit yàlla guddal fanam yàlla tamit may ko mu mot ay mbébétam ci diine bi ak ci tarixa bi ak ci fayda bi. ñu ngi nuyu mboolem julit ak mbokku taalibe yëpp seen mbokku taalibe ñu ko gën ko xamee ci Serigne Babacar Seck di muqaddam ci Baye Cheikh Mamour Insa Diop di kenn ci imam yi nga xamante ni ñoo nekk ci xadra bi ñoo ñëwoon doon waxtaan ak yéen ci site bi nga xamante ni chaîne bi nga xamante ni moom lañuy wax Barhamiennes TV. ñu ngi sant yàlla nag ci jotaay bi ndax ñu tax ñu toog fii mooy ni kat waxtaan ak kenn wala benn jëmm joo xamante ni muy Baye Cheikh Mamour Insa Diop wax ci moom nag dina jafe lool ndax yoo xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo ko waajal moom moo ko ki nga xamante ni mooy moom rek lay jublu ci mboolem jamono kooku da ngay wax rek ci lenn li nga xam ci moom te li ñu mën a waxtaane ci moom mooy seede bi ñu xam ci moom ci àndoom bi nga xamante ni àndoo na ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaw yàlla def na nag mu doon jëmm joo xamante ni li ñu koy waxee ci mboolem jamono ci àndoo ak moom biir yàgg na lool waaye biir bi ko xamee ba léegi nii li ñu mën a seede ci moom mooy daal ni sëriñ bi jullit xaqan la ñu nee na jullit xaqan la mooy mbooleem jikkoo li jullit war a làmboo rek làmboo na jikkoo mbaax jëme ci bépp jaamab yàlla làmboo na jikko ju rafet ci maanute jëme ko ci lépp jaamu yàlla ci gàttal daal suñuy wax dañuy naan li Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax mooy bët bi muy xool doomu aadama kenn mënu koo xool di ko bañ kon jikko boobu moom la Cheikh Mamour yar ñu nag ci lenn muy mbëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu itteem yëpp dañoo màgg dindi rek fekk ko muy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te boobu ba léegi ci yoon boobu rek la nekk comme ni ñu koy faral di waxee ci mboolem jamono Cheikh Mamour doy na rek waxuma sax ci cadre sëriñ waaye jikkoom yi nga xamante ni am na ko mais jikko joo xamante ni wax dëgg yàlla
jikko la yàlla tagge woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni ko innaka la ala xuluqin azim yow yonent bi de yow yaa gën a kawe mbooleem jikko yëpp kon booy jël mbaax day fekk yonent bi moo tegu ci kaw mbaax booy jël jub day fekk yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tegu ci kaw jub waaye Cheikh Mamour tamit mbooleem jikko yooyu yëpp da ngay gis ni su dee bëgg bàyyi la moom mbëggeelam ci Mawlana Cheikh Ibrahima sallallahu alayhi ñun suñu bopp daf ñuy yéen bëgg na bàyyi bëgg boo xamante ni dëgg yàlla ñu ngi koy faral di waxee mu ni man de comme ni yàlla bañee ku bokkaale ku ko bokkaale góor tam bañ ko bokkaale moom ak soxnaam man loolu laa bañee tam kuy bokkaale ak bàyyi ak dara kon li ñuy dund daal mooy Mawlana Cheikh Ibrahima sallallahu alayhi moom la bëgg moom la jublu moom mooy xiblaam dëgg yàlla nag mu doon koo xamante ni yar na ndaw yi yar nañu ci lan ci jub ndax ak ci sell muy ñaan boo xamante ni tamit sëriñ Haadi moo ko ñaanaloon ndax sëriñ Haadi daf ko waxoon ne ko yal na la yàlla may barke kàndaay kon ñaan boobu daf ko def ba moom li mu mel ci mbaax yar nañu ci li mu mel ci jub yar nañu ci li mu mel tamit ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima loolu tamit yar nañu kon wax dëgg yàlla adduna bi yëpp war nañ koo ñaanal yàlla ngir liggéeyam bi nga xamante ni ñu koy liggéey ci ndaw yi di ko liggéey ci diine islam di ko liggéey ci tarixa bi di ko liggéey tamit ci li nga xam mooy Mawlana Cheikh Ibrahima ci tey jëm bii di ko liggéey nag liggéey boo xamante ni ñëpp seete nañ képp ku ñu jëflanteel buñ ko nee bu ñu xamee ni Cheikh Mamour mooy suñu sëriñ da ngay gis kooku cofeel bi nga xamante ni mi ngi koy wane mi ngi koy feeñal ak bëgg bi nga xamante ni bëgg na ko sëriñ bi te lu ci ëpp boo waxee rek ñu la ah dëgg seen sëriñ daf maa neex ngir yaram ngir jubam ngir baaxam ngir tam kenn du ko dégg ci dara kon nag dafa doon sëriñ boo xamante ni daf ñoo noppal ci mbooleem jamono bëgg ñu nag bëgg goo xamante ni jàppe ñu comme ay doomam jàppe ñu comme ay frère am ndax nit sooy ànd ak moom da nga koy bëgg mu bëgg la nga naw ko mu nawloo la nga yëg ko mu yëg la waaye Cheikh Mamour wax dëgg yàlla li ñuy wax rek mbooleem jikko yu rafet yëpp boo ñëwee ci moom da nga koy gis dafa doon koo xamante ni li ma doon waxtaan ak benn mbokk taalibe bi mooy sëriñ bi dafa nite ndax bu ñu nee nitey garabam duul dara lu may nga nite ngir jëflante gi muy jëflanteeg ñun ak di ko jëflanteeg mbooleem jaamu yàlla yi kon nag ku mel noonu wax dëgg yàlla du ñu def rek lu may ñaanal ko yàlla bàyyi ko suñu kanam te yàlla guddal fanam li nga xamante ni nag mooy bis bi nga xamante ni moom la sanc wala boog moom la samp muy li nga xamante ni mooy 31 décembre dara waralu ko lu may bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñëw na fekk nit ñi wala boog jeunesse bi yëpp bisu 31 bu jotee ñi ngi nekk ci caaxaan ñi ngi nekk ci foofu Dakar gi yëpp tamit ñu ngi nekk ci di ko màggale neneen mu ne lii de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko yelloo ci la sampe lii nga xamante ni mooy gàmmu gi te mi ngi ko samp depuis 98 ba léegi nii mu doon loo xamante ni dajale ndaw yi dajale jeunesse bi nga xamante ni ñoo doon dem ci caaxaan mu xëcc leen indi leen ci li nga xamante ni mooy toog ci tàntu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di waxtaane jikko ak siira bi nga xamante ni moom la ñu xamee ci yonent sallallahu alayhi wasallam ba déwén ñu jëlaat loolu mu doon dars boo xam dañ koy yóbbaale kon gàmmu gi def na ko loo xamante ne tey bi ma demee keroog ñu doon defaraat place bi nga xamante ni fa la ñuy gàmmoo dama gis liggéeyu Cheikh Mamour ndax lan mooy dama ñëw fekk fa suñu bokku taalibe ay doomam nekk fa xale yu ndaw yoo xamante ni yeewu dimanche ñëw ci terrain bañ doon defaraat pour waajal gàmmu gi bi ma leen laajee kan moo leen jur mu wax ma ni ma Cheikh Tidiane Ramos mooy suñu papa dëgg sama yaram dafa daw ndax Cheikh Mamour def na ci ñun loo xamante ni ba lépp lu ñu jur
bu juddoo rek liggéeyal baay rek lay xam maanaam jeexital boobu noonu dafa doon loo xamante ni xususiya la boo xamante ni bu jàngat la bu nit ki war a jàngat ndax liggéey nañu ñun ba xam nañu lan mooy liggéeyal baay waaye rogalaat na ba suñuy doom ñoom dañuy juddu rek xam lan mooy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Salaam ndax ay xale yu ndaw defe naa ni bu ñu amee fukki at ak ñett ci loolu lay tolloon ñu xëy ñëw seen icte yëpp nekk ci gàmbo gi defe naa ni kuy liggéey ci mag ñi ba say doom xale yooyu noonu di ci nekk defe naa ni fekk sa waajur nekk ci mbaax ba yow nga ñëw nekk ci mbaax googu ñëw di rëjloo say moroomu woy baay ñëw di rëjloo ci liggéeyal yàlla ci âge boobu toju toll da nga naan dëgg-dëgg Cheikh Mamour daal gàcce ngàllaam kon mu doon loo xamante ni tey mboolem ñu doon dem ci caaxaan mboolem ñu doon dem ci safaan tey Cheikh Mamour ñooñu ñëpp xëcc na leen ba suñu icte yëpp tey jii nii koo ci xar xolam 31 décembre rek moo ci nekk lan la ci nekkee ñi nga xamante ni comme ni ma ko waxee sama njëlbeen man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu yàlla mooy jubal ku ko neex waaye yàlla dimbali nañu ba suñuy junniy moroom wala suñuy millions yi moroom nañuy màggale ñoom 31 décembre yàlla ba mu xëy na ñoom mu neex ci ñoom ñun nag lii Cheikh Mamour soppil nañu ñoom neex boobu noonu ba daf ñoo mujj naqari ba suñu gisee sax suñu moroom di dem ci safaan lu day na 31 décembre ñun dëgg daf ñuy jaaxal kon nag loolu mu doon liggéey boo xamante ni liggéeyal na ko bàyyi defal ko fii ci Dakar mu doon loo xamante ni depuis bañ koy def ba léegi nii wuti ci dara wuti ci alal wuti ci dara bàyyi rek la moo ko itteel kilifa gu mag wax na ko ni ko man de Cheikh Mamour sa gàmmu gi dama bëggoon fexe ba ñu koy parrainer lim ay kilif limal na ko ñetti président Cheikh Mamour ni gàmmu gi bañ koy def ba tey bàyyi rek lañ koy jagleel duñ ci dugal dara bàyyi di ci génn te comme ni ma koy faral di waxee rek bàyyi ko am fulla la te ñooñu tam waxoon ne pour ñu parrainer leen ko ñooñu ñëpp jóge nañ fi ñenn ñi folli nañ leen ñenn ñi dee nañ te bàyyi nag ku xam Cheikh Ibrahima Salaam xam dëgg lan mooy taxawaayam xam ni bàyyi du fi jóge mukk te koo koy jagleel di ko tuddee wax dëgg yàlla dafa am loo ci seen waaye su dee bàyyi nag bàyyi képp ku ko defal nga Cheikhu Tiyaan defal nga yonent sallallahu alayhi wasallam te yonent bi képp ku ko defal nag yàlla nga defal moo tax dafay doon loo xamante ni day continuer di wëy te lépp nag ci doole yàlla ak ci ndimbalam rek lay demee kon ñu xam ni boo xoolee carte yi bàyyi rek nga ci gis jotaay bi tamit boo ñëwee bàyyi rek lay tudd kon nag ku mel noonu wax dëgg yàlla su wootee loo xamante ne tey daf ko wootee ci dëgg ndax dañuy faral di wax naan lu yàgg dëgg la waaye du lu yàgg léppay dëgg ndax Iblis yàgg na fi te ba tey nekkul dëgg ndax mbiram day wàññeeku day deltu gannaaw waaye ku ne xam ni lépp loo xamante ni da nga ko sos ngir yàlla ak yonent sallallahu alayhi wasallam dafay jëm kanam te dafay jëm tamit li nga xamante ci kaw rek la jëm kon nag loolu wax dëgg yàlla mu doon liggéey bu jafe nag ndax mën nga woote benn bis wax dëgg yàlla bu dul 31 waaye nga am bis boo xam ne lu dee na 31 la fa ëpp ci tànt ba ay ndaw lañu ndaw yoo xam ne da nga leen fekkoon ci safaan ñu indi leen ci li nga xamante ni mooy tànt yoon salaasam loolu liggéey bu defe naa ni boo xamante ni kuy jullit war nga koo ñaanal yàlla waxuma sax taalibe baay waaye kuy jullit rek war nga xam ni kii kat ni benn kilifa waxoon romb xadra gis ñuy xadra te boobu moo nekkoon ministre de l'intérieur lan la wax dafa ni ku mel nii de su bare woon ci Sénégal ñun ñu duñu sonn te defe naa ni wax dëgg yàlla jubal na ndaw yu bare ñëpp jaara nañ ci moom jub ndax doon na koo xam ne balaa ngay jubal day fekk nga jub ba pare waaye Cheikh Maam boo ko jegee ci jubam gi ci la lay jubale ci yaram gi ci la lay yare ci dalam gi ci la lay jubale ci ba nga xamante ni yow sa dund yëpp dafay am dund gu dal dund gu teey kon nag wax dëgg yàlla ku mel noonu su wootee ci gàmmu gi képp koo xamante ni rek jullit nga ngay taalibe Tijaan ngay taalibe Baay ñu ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni tey moom la ñuy jëmmal fii ci Dakar ci terrain Nord Foire le 31 décembre jàkkaarloog jumaa ji nga xamante ni wax dëgg yàlla dem nañu ba
tey jii rek bi ñu ngi koy wax gàmmu gi xajatul sax terrain Nord Foire waaw ku mel noonu nag buy liggéey boo xamante ni liggéey bu yàgg la liggéey boo xamante ni bu sax la nag ndax li gën a jafe ci mbir mooy nga constant ci dara te Cheikh Mamour li muy liggéey nii dafa doon loo xamante ni daf ci am dëggu ak pas-pas boo xamante ni wax dëgg yàlla buñ la waxee li ñuy gàmmu gi liñ ciy dépensé da nga naan lii de dëgg-dëgg jafe na ci jamono ji kuñ ko tuddee kuñ ko wax ñu la lii lañ ciy dépensé te dërëm boo xamante ni lu jëm ci jóge ci lu ñuy yaakaar ndax booy pare na ngir ñeneen ñi mën la jox mën la dimbalikoo la waaye lépp nag ci ndimbalu Cheikh Ibrahima Niass ak barke Baye rek loolu la ñu mën a amee lii nga xamante ni mooy gàmmu 31 décembre te suñu mbébét dëgg ak mbébétam moom romb na lii ta nga xamante ni moom la ñu def ku ko gis tamit mu doon lu la yéem moom ba tey li mu yéene Cheikh Ibrahima Niass ak li mu bëggal ndaw ñi dëgg-dëgg moom da ngay xam ni des na te loo xamante ni la tey liggéey bi moom moo ñu ciy jiitu bu dee jëf la ci alal Cheikh Mamour kenn du ko jiitu ci gàmmu gi su dee ndimbal la lu jëm ci gàmmu gi moom kenn du ko ciy jiitu su dee xalaat la tamit kenn du ko ci jiitu te bu paree ci ba ñëw ci taw ci tànt bi boo ko xoolee da nga naan sax moom mi moomul programme bi ngir rek génnaan na ci gàmmu gi dellawaat na lépp Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lool moo tax wax dëgg yàlla yàlla tam di ko dimbali ci mboolem jamono ndax sëriñ Haadi daf ko doon ñaanal yàlla ni ko Cheikh Mamour de man dëgg-dëgg tiit naa ci ku jug dal sa kaw ak ku la wan gannaaw te Cheikh Modou Haadi ku ko xam barki démb maa ngi waxtaan ak benn muqaddam imam Assane Cissé moo koy wax mu ne ma man de ci làmminu imam laa ko déggee mu ne ma sëriñ Haadi moo ni ko ñaanalal ma Cheikh Mamour waaw ndax Cheikh Mamour wax dëgg yàlla wax taxawaay bi ñi nga xamante ni Cheikh Mamour am na ko ci moom ci jamono jooju ni ko bu mu fekkente ni mooma njëkk yëkkati addiye lu toll nii lim ko ni ko moo ko jox muy 1 million kon nag ku mel noonu mahabbaam jamono ju yàgg la ci Cheikh Ibrahima Niass ak bëgg ak dëggu boo xam ne am na ko ci moom kon nag wax dëgg yàlla moo tax gàmmu gi dañ ci woo ñëpp ñu ci woo mboole mi jullit yi ñu ci woo ñi nga xamante ni ndax wax dëgg yàlla di ci woo mboolem taalibe tijaan yi di ci woo tamit mboolem taalibe Baay di ci woo muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass yëpp ñu xam ne bis bii kat bisu gàmmu la bis la boo xamante ni bisu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tant la boo xamante ni tant yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi ci woo ñëpp Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass tànnaloon ñu thème bi nga xamante ni mooy innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum mu doon thème boo xamante ni mën nañu wax actualité la ci jamono ji jullit yëpp benn lañ ndax Baay danaan wax naan man de Cheikh Ibrahima Niass balaa may yëg ni Tijaan laa rek mooy dama génn sama course di lazim su ma paree kenn laa ci jullit yi kon nag wax dëgg yàlla suñu tànnalee thème boobu dafay doon taar boo xamante ni taaru lislaam la day doon jotaay boo xamante ni jotaayu lislaam la lislaam moom moo ko moom kon nag ñu ngi ci woo jullit yëpp di ci woo mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Niass di ñaan yàlla may ñu fekke ko te yàlla may ñu ci ngërmaane yam sallallahu alayhi wasallam mu doon nag loo xam dafay tasaaroo ci Sénégal ndax gàmm gi mooy tëj at bi moo koy ibbi te li nga xamante da nga jaamu yàlla at bi ba mu jeex nga ñëw toog ci ronu tàntu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu tëjal la at bi ci lan ci mbaax nga ibbiwaat at bi tamit ci lan ci mbaax kon nag loolu defe naa ni buntu la boo xamante ni képp kuy julli rek war ngaa fexe ba góorgóorlu ci bërëb boobu noonu bañ a dem ci loo xam ne da nga koy tëjee ci caaxaan ibbee ko ci caaxaan kon nag wax dëgg yàlla mooy jotaayu sant yàlla bu baax kon nag ñu ci woo mbooleem adduna bi yëpp mu doon gàmmu international la ndax démb Chérif Lamrani jóge na ba Maroc ñëw ñi am nañu jóge ba États-Unis parce que démb gis naa ay mbokk taalib yu jóge ba États-Unis te loolu yëpp liggéeyu Cheikh Mamour la yar na ndaw ñi ba ñi nekk France ñi nekk Italie ñi nekk Espagne te ñooñu ñëpp nag ay doomu réew ma lañu ñoo xamante ni la ay tubaab lañu ay nit yu weex lañu Cheikh Mamour dugal na leen ci diin islam dugal na leen ci tariqa tijaan dugal na leen ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Islam ba ñooñu jamono ji yëpp seen itte yëpp mooy ñëw teewee gàmmu gi kon nag ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo mbokk yëpp
wax dëgg yàlla di gërëm waa Barham site bi nga xamante ni mooy Barhamiennes TV ci njiital Umar mi nga xamante ni moom moo fi ñëw ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax di yàlla yokk li nga xamante ni mooy chaîne bi yàlla def ko tamit ni ma ko ñaanale woon mu doon loo xamante ni day yokku ba li nga xamante ni moom la Cheikh Mamour waxoon mu ni Barham mooy baaraam waaw mu ni nag cër bi gën a kawe ci doomu aadama mu ni mooy loxo mu ni ndax loo mënta jot mu ni sa loxo nga koy yootoo jël ko te mu ni baaraam nag mooy Barham kon nag yàlla na yàlla yëkkatee noonu seen chaîne bi nga xamante ni ba nga xamante ni den ko dégg ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen ci ñaanal yàlla bu baax di ñaanal mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Islaamu di ñaanal suñu sang suñu sëriñ Baye Cheikh Mamour yàlla bàyyi ko suñu kanam yàlla guddal fanam lool ndax mu gudd fan am na njëriñ lool ci jullit yëpp nag waaw ndax ci jullit yëpp la dundam pour jullit yëpp la waaw tiitër la tamit ci lislaam ci tarixa bi ak ci faydu bi moo tax ñu koy ñaanal yàlla yàlla na yàlla bàyyi ko suñu kanam yàlla mottali ay mbébétam ci li nga xamante ni mooy diine islam ak ci tarixa bi ak ci faydu Mawlana Cheikh radiyallahu anhu lii moo doon suñu kaddu yi nga xamante ni ñu ngi ko doon bëgg a sànni ci li nga xamante ni moom ngeen ñu ñëwoon seet si nii mu doon loo xam sant yàlla la di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu لا إله إلا الله لا إله إلا الله